mbokk yi dañuy tàllal micro bi ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk dynamique yeeg journaliste yi ñu laaj leen rek mbég mii nga xam ne moom la ñuy dund waaye nañu def ba dugg ci cant gi boobaak léegi di doxal ba tey jilee ñu am cër ci cant gi ñu laaj leen rek naka lañ ko daal di gisee. fii la ñu defee sunu lépp fii la ñu xàmmewee fii la ñu ràññeewee. en 2004 waaw boobu maa ngi nekk élève doon tout tànk à l'âge de 15 ans waaw mu dimbale ñu nag fekk ñu ci suñu digg bi ñu nekk xale maanaam bu ñuy soogo gimmi ci àddina xam nga ne 15 ans ku la ciy fekk ci dëkk nga doon xale bu ndaw 15 ans loolu xam nga ne kéemaan la te ma jébbaloo ci moom ba léegi man mosuma congale damaa jébbalu rek dox boobu ak léegi maa ngi ci liggéey bi mu dimbale ñu saxal ñu ci def ñu ay taalibe. mosuma sukk jébbalu ci kenn ku dul Serigne Béthio mosuma am Serigne Béthio laa xam bi ma xàmmee ba nii ma toll moom laa xam mosuma dem ci kenn di ko mbagar fekk ku dul Serigne Béthio kon ñun Serigne Béthio jébbalu ci moom day ndigalu Serigne Saliou. ma ne jàkk rek sëñ Béthio waaw ma xam ne kii de waaw su ma ko dénkee sama bopp àddina ak àllaaxira waaw dina ma dimbali te dina ma téye. ndax sunu ànd ak moom nekk na loo xam ne jàpp naa ne ak yokkute képp la ndax ku ci xool sa bopp fa nga. waaw di fàttali rek nit ñi yaakaar ne dañuy topp Serigne Béthio dañuy sànq wala ñuy yàq seen i njàng boobu dañoo dikkul ci keppaaram ba fekk fi ñu yor seen i MBA sant nañu ko de. sant nañu ko bu baax moo gën a tax ñu fonk suñu njàng. mas naa ko dégg sax mu wax ni li nit ñi jàpp ak li nit ñi gis ak soxna Aida bokkul waaw lii jigéen ci moom ak la dul jigéen bokkul. gis ne jamono boobee doon naa woon tout tànk xaw ma nees dëgg-dëgg cant gi ak képp Serigne Béthio. moom wax na ko ñu dégg ko moom ci kàddu Serigne Béthio daal liñ ci gën a neex mooy lim ne soxna Aida Saliou mii lépp lu Serigne Saliou Mbacké defoon ci man def naa ko ci moom. nga xamante ne ci wàllum ci kuréelam lépp li nga xam ne jaayir la ñun de lijjanti wuñ ko barkeb Serigne Béthio. 2002 laa tabbi si cant gi waaye ba ma tabbee ba léegi nag yokkute yi taw féex gi xam-xam bi nga xamante ni ànd gi ñu ànd ak Serigne Béthio def na ko si ñun tax na boobu ba léegi amul arrêt maanaam loolu ñuy wax congali si sunu langage musuma dal. waaye nag sëñ Béthio daf maa mus a neex ndaxte man sama yaay. su bëggoon a am dara ci man danaan maa ngi fàttaliku ba la Serigne Saliou uufee may dégg mu naan sëñ Béthio naan Serigne Saliou moo ne ma yaay man maay yow loolu moo ma gën a poussé nag ma toog di daara ji boobu maa ngi sol sort di teewlu gars yi ñuy wax di wax ma dem ma leen bokk na ñu ne ma dañ lay yóbbu ci sëñ bi nga jébbalu ma toog ba 17 avril jot ma dem jébbalu. ndax duñu ñaar benn lañu te it maanaam li ñu naan jamonoy Serigne Béthio ci Zahir maanaam fekkul lu bëri ñu ràññee ko ci cant gi waaye moom mii Serigne Béthio fireeku na ci moom ndax lii fi xew ni ci diggante bi. waaye ku ne xam na ni Serigne Béthio Thioune bi Serigne Saliou ñëwee ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba doon def ca mag ñi doon te yelloo ma ko te barkeeloo ko dañuy Serigne Béthio wëral adduna. mbaa aw ma keneen koo xam ne maa ngi lay xool lu mooy Serigne Béthio te loolu. moom c'est la continuité ci soxna Aida Saliou. waaye di santaat bu baax a baax ci dimbali gëm ñu dimbali ba boole ñu ci yeesalam gii muy soxna Aida Saliou Thioune borom toggi ajjuma yi ajjuma ak morom ma gis ngeen li mu ciy def nit dina woote at événement te du def lu ñu toll waaye événement yi muy màggal gam tabaski ak leneen lu ñëw rek lu gis ni soxna Aida Saliou Thioune da ciy man fuuf ëpp ci doole loolu. gi ma gën a xam daal mooy période bi muy ñëw ànd naa ak moom. ba samay doom dem xel xom ak lépp waaye si jamono bi ñëw cheikh bi si atam yu mujj yi laay soog a xam nag kuy Cheikh Béthio Taxar Mbay ak Medina Salaam si lay xam xaw a xam sax ndax booba ñu yëg de moo ma ne Mangara cant ga ma doon wër def naa ko Soxna Aida. man nag si cantuk Serigne Béthio gi laa juddoo waaw maa ngi juddoo si cantuk Serigne Béthio gii waaw Serigne Béthio Saliou dëggi Soxna Aida Saliou daal di ma tuddee Serigne Saliou Mbacké waaw kon mu mel ni waaw cantuk Serigne Béthio gii ci laa juddoo. moo tax mënuñu def lu dul gore moom it neex àndal ku tedd ki Soxna Aida teg ñu loxo. ndax kat ci keppaaram bi may nekk ndaw ba ni may nekkee ba fi may tollee fii ma toll ci ay at moom xaw ma ku dul Serigne Béthio te itam moom musuma sukkal kenn ku dul Serigne Béthio te loolu moom mooñ si nampatal moom Serigne bi waaw ndax da ngay ànd ak moom nekk ndaw mu defar la defal la ba sax yow
amaana doo wër keneen di ko ñee mbaa di ko xool. waaye jàpp naa ni soxna Aida mënoo ko méngale genn soxna bu mu sa wàcc ndax xam naa ni soxna yu baax yi fiy dégg yëpp ngoor na la lu yor kenn ku ne la nga yor ca pàcc am na lu mu ca jël mooy ci tab ci mbaax ci ragal yàlla ci bëgg yàlla ci xam lan mooy jaam ñi jox leen seen wàccuwaay ci xam lan mooy joxe ñam ci dimbale yooyu yëpp fànn woo jël ci soxna goo fi mës a dégg mu baax ni ka soxna si doxee mosoo ko dégg. def ñu ay taalibe boobu ak léegi ñu ngi ci waaw ba mu def yeesalam gii di soxna Aida Saliou waaw ci lañ déggee cëru jëwrin dégg cëru dynamique dégg cëru universel ba tey ñu dégg cëru amir lépp ci ndimbalam ak yërmandeem waaw nag moom ñu ngi koy sant ci lii mu demee fii mu ñu jëlee ak fii mu ñu indi. waaw boobu ak léegi ñi ngi ci moom amul sunu benn morom bu nu ñëwee. ba tax na ñu ngi koy sant soxna Aida Saliou suñu sang bi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool te gën a wér jërëjëf ci Serigne Béthio. noo ngi sant sëñ Béthio bu wér a wér a wér. ñun day rëccuwuñu lenn ci doon gi ñu doon taalibe sëñ Béthio lu dul ay yokkute lañ ci am. daal la ñuy ñaan mooy sëñ Béthio yàggal la fi te nga ànd ak wér ci barkeb Serigne Béthio jërëjëfati ku tedd ki jërëjëf. di ñaanal mu yàgg fi lool ànd ko buntam bi soxna Aida Saliou bëgg nañu gis nañu jàpp gi gis nañu. waaw ndax xol bi ko Serigne Béthio defal moo amul fenn waaw moom ñi ngi sant ci lépp. nekk tey yaakaar naa ne ku xool gis ku làmb daj kon dañu koy ñaanal rek sang yaara mu yàgg fi. ànd ak soxna Aida Saliou day ndigal ci ñun day ndigal si ñun te dañ koy jëfee mu ñuy neex lool barki Serigne Béthio. ñoo ngi sant waaw lépp a ngi dox am ci njaboot am ci Serigne Saliou am ci Cheikh Béthio am ci soxna Aida Saliou Thioune te duñ taxaw Serigne Béthio may nu soxna may ñu kër fii ci Madinatu Salaam ay kër la nu fi may ñu dëkk bay dëkkalaate sëñ Béthio it moo nu boole dëgg jëmam ji soxna Aida Saliou Thioune ñu ànd ak moom soxna Aida Saliou Thioune ci mbaax gi soxna Aida Saliou Thioune ci ngor gi soxna Aida Saliou Thioune ci bëgg taalibe sëñ Béthio yi soxna Aida Saliou Thioune kenn ku ci ne lim la yéene sax yow yéene woo ko sa bopp ndax da nga ko dul xam sax. soxna Aida Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. lenn képp daal la ñuy ñaan mooy sëñ Béthio yàggal la fi te nga ànd ak wér ci barkeb Serigne Béthio. soxna Aida Saliou Thioune dëgg jëm Serigne Béthio yàlla fi yàgg lool te wér. Serigne Béthio jërëjëfati. kon nag sant nañ ci bu baax a baax di ñaanal soxna Aida mu yàgg fi lool te wér. jërëjëfati Serigne Béthio.